Waouh! Téléphone Erfa Halo 3 Pro. Pour les professionnels, 6.53 inch. Madame, le long de la qualité écran, madame, 6.53 inch. Bon, on peut dire 32 gigas. Waouh! 32 Go, RAM vitamine 3 Go, Benopi batterie bi 3800 mAh. Dara gënu ko mëna yag. Mu nekk dual SIM, Benopi nekk 4G connexion automatique. Manam bo dugg sé fi internet nek da koy japp ci sasi. Mo ñëk def connexion automatique ci téléphone. Empreinte digitale koy ubi, caméra 16/16. Wayaw! Ñëk bi 59000 francs kessé la. Erfa aduna yëpp moko lëmbé. Bo démé Londres, nit ñi 5h du matin lañu yew dem boutique Erfa di rang. Bo démé France, Europe, naka nonu, nga dem États-Unis naka nonu, ba nopi nak borom téléphone yenen yi bëggu ñu leena gis dañ leen dakk parce que dañ leen di daanel ci dëkk yëpp. Assalamualaikum. Ma ngi leen di siaré wat bu baaxa baaxa baax mbokk jullit yi. Mbokk talibé yi, ñu leen di siaré wat bu baax. Seen mbokkum talibé jëruñ ci pastef mo ñëwaat ak yeen ci secrétaire bu am solo bi. Waaw di bayré bo xamanteni dafa and ak karangé ak walu chat ak walu xaliss di taxaw ci sa loxo halal di ñew bu baaxa baaxa baax. Bayré bi nak bari na luñ ko composer minum alquran la bo xamanteni bari na sungu fi ci ne ak xéeti garab yi ci ne. Waaw ñu indi leen ko tay muy lo xamanteni lu baax ci doomu adama, ndax doomu adama bu amul bayré mënul lijeenti dara ci aduna mu soti. Tayit fu mu demit danañ ko jeppi wala ñu dakk ko wala fu mu ne soof ñepp. Waaye bo amee bayre moom ñepp danañ la bëgg, te foo dem looy lijeenti dana gaaw soti. Moo taxoon ñu ñëwoon ak yéen ci suñu sangat yi nga xamante ni dañ ko defaroon ngir indil leen ko ngir baaxe leen ko. Sangat yi nag képp koo xamante ni bëgg na ci boo nu woowee ci sunu téléphone yi 296 44 03, da nga ñu jot si kàttanu yàlla suñu borom dana la saafaraal sa aajo daal. Waaye daal xam nañ ni daal incha allah buñ ci jokkewe ak yéen rek suñu borom dana leen defal tawféex. Noo ngi ñaanal ñëpp jàmm ci barke alquran.